wërgaxi woon démb. waaw. waaw gis nga mais ça va quand même. alhamdulilah ça va alhamdulilah. dikk ci même cause même effet. Birahim mu ko doon expliqué sànq jëm ci la nga xam ne moo daloon président Abdoulaye Wade ak CAP 21 Benno Bokk Yaakaar mucc si ak l'intercoalition bi nga xam ne moom la ñu gis jamono ji ani lan moo tax nag ñu war a tas coalition Benno Bokk Yaakaar tëggaat ko relouqué ko defaraat ko bu fekkee bëgg nañu dund yéenekaay bi def na si ak taxaw seetlu di yéenekaay groupe des médias AFP Parti socialiste Rewmi allié pour le partage du gâteau yéenekaay bi dikkaat na ca diggante AFP Parti socialiste ak Rewmi seen lëkkaloo gi ci biir Benno Bokk Yaakaar ñu ñëw également ci yéenekaay bi dafa ñëw ndekete li ñuy coow yëpp jëm ci li nga xam ne moom mooy résultat yi élection yi dugg na fii kii moo ëppale kii ëppalewul kii moo ëppale ay siège kii mooy dem assemblée jàppale na njëg a soble bi yokku na kilogramme bi léegi jóge na ci 550 mi ngi ci 600 francs donc nag lu ñu mën ci jàmbat ci ay résultats jàppale ne kon njëgal dund gi mu ngay gën di yokk bi paa nag njëgal soble si kon yokku na te ñoo ngi jëm ci ay tamxarit ñoo ngi jëm ci tamxarit le 8 donc nañ ci bàyyi xel bu baax la nga xam ne moo xew sa Tëngéej yéenekaay bi ñëw na si mu di ak njombe loxo dar na fa gémmiñ mu di benn soxna bu nga xam ne nii dafa jàpp ne kon nag borom këram du ñàkk dafa doon doxaan wala doxaankat bu mag la moo tax nag mu bàyyi ba ñu tëdd ba xaaja guddi mu sotti ko essence daal di koy taal loolu daal di koy soode façonam bu doon soode sax ndox mu tàng la waaye essence taal ko ndax waa ji nag dawalkatu taxi la woon taxi Mamadou Junior Ba la doon wuyoo moom da doon jort rek jabar ji da doon jort ne peut-être jëkkër ji dafay doxaan mu bàyyi ba xaaja guddi mu daal di koy sotti essence taal ko waa ji daw génne soobu ci canal ba pour mën a fay waaye ñetti fan après dafa mujjee faatu waaw kon Mamadou Ba taximan boobee dafa mujjee faatu ndaw si nag moom jénnaa weddi ba sonn waaye fu mu nekk nii dañu ko téye ni ca kaso ba moom ndaw si sa commissariat bu Tëngéej doon jombe laa ngi xew foofee waaye mbirum fiiraange nag wax fa dëgg na yàlla ñabar est-ce que jar na taal gars yi il faut ñu xoolaat mbirum force spéciale yi ak Mamadou Seck mi nee nañu ko hébergé woon mujj nañu ko may liberté provisoire ñu dem ci Vox Populi Yewwi Benno l'équilibre de la terreur fu mu nekk nii nag ñoom ñaar ku si nekk ñoom ñoo tànqal askan wi l'intercoalition Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk dañoo poñe askan wi ci seen coowal maa ëppalewu ma maay dem assemblée doo dem assemblée yéenekaay bi dikk na ci waaye Yewwi askan wi nag ñoom nee nañu xel xalaatul ñu nangu ku leen aldu kalpe bi di jàpp am nañu seen ndam ñafe nañu ko maajaanuñu ko ñaanuñu ko ngallaawaay nañ leen bàyyi seen ndam waaye Yewwi askan wi loolu la ñu gis te nee nañu nag la xew sa Fuuta njublan gu mat la ñu fa nemmeeku fraude gu mat sëkk la ñu nemmeeku sa Fuuta loolu ci boppam nag nee nañu buñ sukkandikoo ci Khalifa Sall dañu koy xeex te lu mu si am jëm dinañ dem ba si cëppaandaw ko Khalifa Sall kon fëgg na si table ji te nag Sonko nee na wax fa dëgg neex yàlla nag faw ngeen nangu lu yàlla dogal mënoo élection bu jot nga gañe buñ la gañee da ngay nangu kuy bëri mooy daanu buñ ne boo daanoo tamit nag da ngay nangu ne daanu nga rek waaye waa Benno Bokk Yaakaar jaarale ko ci Abdoulaye Seydou Sow ñoom it tontu nañu ko nee nañu ko menaces yeex xoxatal yeex yooyu yëpp du jàll wax fa dëgg élection la dem nañu ay élection kuy def politique ci boppam ay calcul la dem nañu ci élection gagné nañu leen li nga xam ne mooy dëgg gi nag faw ñu wax ko dëgg gi moo di Benno Bokk Yaakaar moo gagné da ngeen koy nangu rek boo leen nangoo li yàlla dogal moom yaakaar naa ne fii yëpp duñ fi yegg yéenekaay bi foofu la ñëw ñu jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw ci soupçon de fraude waaye Yewwi Askan Wi démb seen janox taskatu xibaar yi nee nañ li di xeeñ neexul benn yoon te nag tey jii ci ngoon la ñu war a publier résultat provisoire yi te la ñu sañ jort moo di résultat yooyu muy génne Benno Bokk Yaakaar lañ bëgg a jox ndam li te loolee ci boppam ñoom dañu ko nangu Sonko met en garde la justice kon nag mi ngi sàkku ci justice bi ñu xippi seen i gët te xoolaat bu baax lu ñuy def askan wi ñu ngi leen may nopp alliance Yewwi long feu kon nag loolu mooy gisuñu Ibou Sané professeur sociologique wàllu investigation UGB ci boppam dafa jàpp ne intercoalition Yewwi wala du dem fu sori c'est pour une durée bien déterminée li moom dafa fa na doon wax danaa démb professeur yow la fekk se nee na affaire bi moom wax fa dëgg du sori de te nee na nag boo leen ko weddee nee na moom du magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko la te buñ demee vaar ci kanam dinañ ko jox dëgg moom yéenekaay bi foofu la digg
réunion bu mag grand place foofu la dikk premier conseil des ministres après les législatives président Macky Sall moom xam nga conseil des ministres bi da daan gudd mais démb moom daf ko patamee daf ko dëxëñ 10 heures 11 heures après gars yi nee na taf la ñu ko def dafa mel ni ku leen jéppi yoo xam ne doo ko fësal ndax nag ku si nekk ñu félicité ñi nga xam ne ñoo am ndam encouragé ñi nga xam ne ñoom la ñu dóor ñu daanu ba puis wax leen ñu préparé seen i dossier jeex na am gouvernement bu bees ndax gouvernement bees noonu la leen ko waxee noonu la leen ko waxee waajal leen daas fanaana ku si nekk sëriñ boo xam yaa ngi fay dem fu mu nekk xarfa foofu faxey Sud Quotidien dafa ñëw ci législative 2022 proclamation des résultats provisoires Yewwi et Benno ku si nekk nag moo ngi daas fanaanal ñoo ngi daas fanaanal ndax nag Sonko et compagnie nee nañu bourrage des urnes bu fekkee dafa am nag fu mu nekk nii njublan ga nga xam ne nguur gi moom la bëgg a def pour jël ndam li seen loxo loolu fi jàll Abdoulaye Seydou Sow nag tontu na ko nee na ko dëkkab dóor a fayoo koy tas nous allons faire face waaw li ngeen di woote moom dinañ leen ci uyu Abdoulaye Seydou Sow noonu la ko tontoo mu Ndiaye Cissé si source a dafa ñëw ci dégg-dégg bi nga xam ne am na ko ci cohabitation nee na cohabitation bu fekkee njariñu askan wi la loolu ci boppam man garaawul dëkkandoo ko gis jàmm sa gën bu fekkee nag dëkkandoo sa assemblée nationale ngir jàmbatoo askan wi te ñu jële fi député du peuple nee na loolu dara am si cohabitation war na am te cohabitation bi sax dana tax ñu jël fi député du peuple député couleur député Benno Bokk Yaakaar député Yewwi la nee na bu fekkee cohabitation bi day dëggal dëgg nag day tax ñu doon ay député du peuple loolu ci boppam baax na mooy wax dëgg waaw loolu baax na nañ ci bàyyi xel moom mu Ndiaye Cissé waaw loolu moom nee na wax fa dëgg neex yàlla nee na loolu am solo boo demee assemblée nationale xamal ne askan wa nga fa teewal waaye teewaloo fa Macky Sall teewaloo fa Ousmane Sonko teewaloo fa Barthélémy Dias askan wi nga fa teewal nee na loolu bu fekkee dina tax cohabitation bi da koy dooleel nee na nañu dem ci cohabitation loolu nag sur ça mu ngay daaxafu député futur député yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi nee na jaay ca ngor baaxul te fu mu nekk ni nguur gi pexe yu mu teg moo di jënd leen boo leen demee assemblée nationale bi ñuy def groupe parlementaire bi dànxaafu nañu leen nag nee nañ ngeen bàyyi xel bu baax ne askan wi dañu leen wóolu yónni leen yàkkamti leen kon nag def leen la nga xam ne moo tax ñu wóolu leen victoire bu Benno Bokk Yaakaar sa Fouta Sonko daf ko rejeté nee na ay dóor la Benno Bokk Yaakaar tontu na jaare ko ci Abdoulaye Seydou Sow les menaces ne passeront pas nee na da ngeen di menacé nii rek waaye wax fa dëgg neex yàlla loolu du jàll Macky sans choix c'est poids lourd devenu poids plume wax nañ dëgg nag ja nga xam ne ñoom la wóolu woon ñoo leen ay ndomba tànk doole sa seen base ndekete yoo amatuñu base ndekete taxawuñu fenn ndekete ña taxaw fenn nag mooy ña nekk sa suuf di liggéey bi comme ni mu ko waxoon démb rek tant que joxoo confiance jeunes yi Laas Badiane ma koy nuyu bu baax xam nga ne Laas Badiane sa Grand Yoff buñ ko doolelee mu dem Laas ñu lay nuyu bu baax sunu waa ji ayca ñu jàll ci li nga xam ne moo di Libération dafa ñëw ci transcription intégrale de l'audio entre Sitor Ndour et la maman de la victime mooy la nga xam ne mooy mbirum viol ba nga xam ne moo am ñu ci tudd Sitor Ndour loolu yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ci Les Échos dafa ñëw ci procureur requiert la prison contre Sitor Ndour en tout cas mbir yi mi ngi xeeñ ci Sitor Ndour et puis lii di xeeñ ci Sitor Ndour neexul benn yoon nañ ci bàyyi xel lii di xeeñ ci Sitor Ndour moo di mbirum viol bi nga xam ne ñu ngi ko ci tudd donc nañ ci bàyyi xel bu baax ñu jàll ci mën nañu jeexalee ci l'évidence vers une formation difficile pour Macky en tout cas gouvernement bu bees bi ñu war a former moom xam naa moom du yomb ci président Macky Sall l'évidence dikk na ci les jeunes de Benno Bokk Yaakaar du département mettent donc les points sur les i le témoin nekk fii bu fekkoon am na gis nañu ne nee nañ foofee sa jas wala sa diwaanu Thiès def nañu fa ay jéego ñu Benno Bokk Yaakaar ndax nag nee nañu am na si ñett ñu nga xam ne ñoo tax ñoo leen siggil Alioune Sarr ministre bu ñu dénk wàllu dem beex dikk bi ci jaww ji waaye it wàllum tourisme nee nañu foofee sa jas moom moo sauvé l'honneur ndax lu mu gàtt am na 6000 voix yu nga xam ne rawe naka kat nekk sa ginnaawam moom Alioune Sarr te nee nañu nag nemmeeku nañu koo xam ne nii tuuti wax jëf lu bari kenn du ko dégg si coowal politique te basam bokk na si ñi ko téye foofee sa jas moom Alioune Sarr am na yeneen ñett yu nga xam ne cité nañu leen professeur Tina Augustin Tine voilà
voilà nee nañu ñoom ñett nag war na président Macky Sall war na leen wax jërëjëf donc ñoom ñoo liggéey foofu nga xam ne Mbaye Diong ñoom ñett ñoom la journal bi mettre en le témoin ñoom la génne donc nee nañu moom mooy force tranquille moom ministre bi ñu dénk wàllu tourisme ak dem beex dikk bi si jaww ji ndax def na fi ay jéego ci législative te élection yi ñu génne également wane na fa boppam mu ngook parce que dafa yaru waaw ministre Alioune Sarr dafa yaru dafa am teggin non ministre bu fi yaru rek mais ku fi arrogant te amuloo saw askan njëriñ c'est-à-dire foog ñu bàyyi xel ci ni li leen dénk pour ñëpp la donc accaparé lekk yàgg sa njaboot mu ne am base politique booy présenté moo tax dañu leen a cawaat leen ci législative takk ay noir surtout Mbour moom am na fa déjà yoo xam ne dañu leen a bàccal yu doy waar yu am solo Alioune Sarr mooy maire Noto Diop nga xam ne moo topp ci ginnaawam des serviteurs. c'est évident. waaw moom nee nañ dafa téye dëkkam ay jekkoon la moo ca gën a fës. alors dañuy commencé maam ci bopp xibaar yi ak commission nationale bi yor lu jëm ci wàllu wàññi xob yi muy recensement des votes ñu ngi koy xaar alxames ji ngir mu def publication résultat yi bàyyeekoo résultat provisoire ci élection yi ñu weesu nga xam ni des na di indi coow ak fële ci bët gànnaaru Sénégal opposition bi nee nañu gars yi dañ ko bëgg jalgati waaye duñ ci ànd tey ni ki itam ëllëg lu mooy loolee ci Kër Massar moom Bara Gaye dafa dànkaafu bépp député bu ñu fal ci listu Yewwi Askan Wi wala wàllu xaalis tax laa bëgg a jaay sa ngor daañu dina ko yeggale te bu boobaa nee nañ ko xeexle boo xam ni doo ci wéet yow dong ndax duñu nangu yenn maire yi falu woon ci listu Yewwi Askan Wi ba noppi jël seen i kaaka dem ci Macky Sall bi yoon député yi moom faluñu seen bopp askan wi leen fal te dafa am lu tax ñu fal leen ci wàllu conviction képp ku dem ci Macky Sall di nga ko jëflanteeg ñun plateforme ànd gësëm ak liggéeykat yi daañu gasaxal secteur santé ci fan yi ñu dëkkmal ginnaaw bi ñuy jébbalee benn préavis de grève dinañ ci dellu soit sport bàyyi ma anta mbub la ñu ci àndal yéeni kay Mantoulaye Djibu Ndoye mam nga faram fàcce ko nag dañuy wàcc trafic news yi je pense bu fekkee jàppandi na dañuy wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi ànd Seex Aba Diatta. Voici Trafic News. Aba Diatta bàyyi Massamba Diatta ci loo ne Aba Diatta bu fekkee yaa may dégg ñu bàyyi la nga wax ñu jamono ji photo la circulation bi nu mu demee. ayca mu nga kon Aba Diatta rëcc na foofa na da ngay ñëw toog après ñu comme te Aba Diatta ñëwul yow ñëw nga toogal ñu fas yéene door waxtaan wi ànd ak le député du boobu El Hadji Mamadou Mansour Diop le diplomate maison Birahim Diadji Touré ak le pertinent Mamadou Fofana intercoalition Yewwi Wallu nee nañu nag PV yi nga xam ne jot nañu ko ca Podor loolee ci boppam la muy xeeñ neexul ndax nag dañoo gis ne ba na ci ay irrégularité ay rëq-rëq Khalifa Sall démb seen janoo ga ñu wotoon ndax taskatu xibaar yi nee nañ nag am njublam moo say xeeñ te duñu bàyyi mu jàll bie boo ñu xam ne foofee ñu wax ne am nañ fay score bu nga xam ne ni kenn mësu koo gis ci ay élection fii ci réew mi loolee dafay firndee ne kon nag ak njublan gu mat sëkk wàllum fraude la ñu bëgg a def te loolee nag yëkkati nañu seen kàddu fëgg ci taabu ji ne duñu bàyyi mu jàll lu mu ci manti doon jàppale na kon tey ji si ngoon la ñuy xaarandi lii di résultats yi ku si nekk nag mi ngi xëccoo énage jëm ci résultats yi guerre des chiffres mais bii la yoon nag résultats yi génnegul mais waa Yewwi Wallu commencé nañu wax ne PV yi am na ci ay irrégularité am na ay jalgati yu ci commencé am en tout cas ñoom ñuy def élection yi nañ fexe ba tuuma jooju du jàll parce que am na yoo xamante ni bi du def lu dul indi fitna ci moment boo xam ne xëy na soxla wuñu ko te nit ñi nga xam ñoom ñoo tànn pratiquement tendance yi li mu wane pour soppi ko dafay xaw a jafe parce que chaque année loolu moom mooy am Sénégal xam nga nombre bi nga xam ñoom ñooy voté ci gox yi Yewwi gagné dafa am solo tellement ci électorat bu Sénégal gagné Kaolack wala nga gagné nord du Sénégal
électorat yi nekk foofu ak yi nekk Dakar dafa safaanoo ba tax na am na benn lim bu néew boo bëgg a jox waa Yewwi mooy yee fitna xel mënu koo nangu donc ñu ngi am yaakaar ci ni comme ñoom ay républicain lañ muy ñi def recensement yi ay citoyens sénégalais lañ ay nit lañu yoo xam dañu leen dénk liggéey bu doy waar donc dinañu veiller bu baax ci stabilité dëkk bi ci lépp tegu ci yoon te njort naa ne ñoom amul fenn fu ñuy féetee parce que loolu moo mos di am ay magistrats lañu en même temps daañu def loo xam ni xel dina dal ci ñoom ba benn fitna du yeewu bàyyi ko ci ñoom ci ñu leen di tuumaal ni def nañu lu dul noonu ci vote yi Sénégal yi voté. Birahim li ñu wax moo di ay transfert directeur sa Podor wala PV yu nga xam ne kenn signé ko loolu ñoom la ñu tegagum ci table ji. waaw déjà PV bu ñu signé wul.